maa ngi ñaan ci darajaay Serigne Touba képp ku gis vidéo bii te sa xol Serigne Touba nekk ci na nga ko partagé na nga abonné wu ci chaîne bi na nga ko sem mbokk yi Serigne Touba mënuñu ko faye dara lu dul waxtu wu nekk nu di ko sant Serigne Touba lu nekk daj na ko coono bu nekk Cheikhul Khadim daj na ko te sunu jëmm yi rek moo taxoon mbokk yi xoolal Serigne Touba keroog biñ koy tàbbal ci pax ma ca Gaboo maa yomba mbokk yi booba metti na Serigne Touba gisutoon doom gisutoon ab taalibe gisutoon mbokk gisutoon kenn mu dellu si waat nettalil ko boppam Serigne Hamsatu Jaxate ne ko Hamsatu keroog tubaab yi dañoo xalaat lu nekk ñu def ko mu échoué ñu daan ne léegi nañ gas kàmb tàbbal ci Serigne Touba mbokk yi ñu gas kàmb koo xam ne gis naa ci ay boroomi xam-xam ñu wax ne kàmb nga xóote na ci 70 mètres mbokk yi loolu xóot na yëbuñu ci loolu waaye dañ caa taal sawara ba mu tàng ñu lal ca ay bant jël ay permis yaabal lal ko ca mër-mëral ci suuf ne ko Ahmadou Bamba doxal mbokk yi keroog Sëñ Tuubaa daa dox bu jub barab bi dal di taxaw tubaab yi di lakkante ci seen biir naan Ahmadou Bamba day luñ ko mas a wax def na ko waaye mi ngi insisté kon barab bii xam na ne daa tàng ñimewu fi Sëñ Tuubaa ne leen kàcc ngeen Sëñ Tuubaa nee na booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma Ahmadou Bamba nekk ma jiitulu ci biir kàmb gi moo tax sëriñ bi nee na su ma goree danaa fonk alxuraan ndax téere bu yàlla bind tabbi na ca biir kàmb ga waaye alxuraanu karim moo ma peek ma tabbi ca biir kàmb ga sëriñ bi nee na keroog baa ca tabbee alxuraanu karim moo ma peek ma tabbi ca nee na diir baa fa def nekkuma woon ca kàmb ga maa nga woon bar sàq booba la ma yàlla ne ma Ahmadou Bamba may xamal adduna bépp ne leen na ngay sax di dund doo fi mës a jóg yuallimul xayyu lasi laysa yamuut alxalqa inni abadan lastu amut kon du fi jóg naarun te ajjaju al yun ji tariqu biha ila munajji xalilullahi fi naar mbokk yi sawara wuy takk ñu jël nit tabbal ko ca biir sawara wuy mërmëri ana kan moo ci mën a muccal doomu aadama xanaa yàlla mi musaloon Seydina Ibrahim te yaa naar kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim